salaamaaleykum gars yi na ngeen def ak coono am ngeen jàmm naka talax lax réew mi rakkam jeeg rukum jeeg dajji Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play ku kurise nag yaa xam voilà ci waza iran ak wa baati man neen def ak coono am ngeen jàmm talax lax réew mi wax dëgg yàlla mi ngi koroñoole ci fair play réew maa ngi neex de neen def ak coono ma ne ko ci mbaaxool yaa ngi feex barke yow mal xuloo jël basaree coow nag bari na ci fair play coow bari na Wally Seck te yow laay ubbee bàyyi Wally na nga def ak coono Wally am nga jàmm naka dajji réew mi nag Wally Seck ngoog de am nga jàmm mbaa kenn yabul dëgg yàlla de li la gaa yi teg barki démb wax dëgg yàlla neexuñu de wax dëgg yàlla te ku ne nag yaa ngi ciy yëy yàbbi presse yi yàkkamti di bind waxkat yiy wax Wally Seck wey police dafa arrêté concert Wally Seck daanaka rumeur boobu mooy daw police dafa arrêté concert Wally Seck ñu bëggee indi ay leeral di leen xamal ni wax dëgg yàlla daa mel ni fekk muus la ndax Wally Seck ba ñu arrêté concert am ba pour muy leer Wally ba ñu arrêté concert am ba déedéet Wally arrêté wuñ concert am de Wally ci boppam moo arrêté concert am leer na maanaam Wally Seck arrêté wuñu concert am moom Wally moo dem ba xam ni lii maanaam man dépassé naa ko quoi Wally moo dem ba xam ni lii dépassé naa ko mu daal di arrêté concert am ba ci fair play léegi dama ciy indi ay leeral ànd ak Omaro ndax ba yëf ya xewee bu fi jaay bakkan nag Omaro naa def ak coono bu fi jaay bakkan ci fair play dañoo jub màggal mbaa yéen a ngi safar am ngeen jàmm ma ni ko ci mbaa yéen a ngi safar màggal ci fair play ku kurise yaa xam waaw gars yi Omaro indi na ci ay leeral ndax ba yëf ya xewee la Omaro jël ab téléphone am waaye maa dem ba yàgg ma xam ne téléphone bi doyul. Arrête de faire genre la manipulation arrêté leen loolu parce que doxalul am réew kon mbir mi ni ko waa presse bi bindee demewul noonu. mbir mi noonu ñu ko waxee demewul noonu. waa police sax moom luy yoonam ci concert Wally. police yoonam nekkul ci xew démb. mais Sénégal mooy réew mu soof ndax lépp lu xew rek dañ koy bëgg a politiser ndax xam na ni Sénégal Wally Seck nit ñi dañu koo bëgg kon bu concert Wally Seck tasee te ñoom seen bopp ñu xam li tas concert bi xam li waral concert bi te xam cause ba mais duñ ko wax de dañuy bàyyi loolu ni police arrêté na concert Wally ndax lan jaxase sénégalais yi ak gouvernement bi fi nekk mais luppe ci fair play ku kurise yaa xam dama ni lii xew démb yoonu police nekku ci kon sénégalais yi bu ñu jël police. bu ñu jël police dóor ko ci kaw président Wally. ndax bu ñu bëggee jël police dóor ko ci kaw président Wally day mel ni jafe-jafe dafa am. ci nguur gi fi nekk ak président. jafe-jafe bu doon am ci nguur gi fi nekk ak président Wally kon Wally Seck du seen RTS ban koy def ambassadeur RTS encore une fois luppe pour juste xamal leen rek ni nguur gi fi nekk ak président Wally comme mburoog soow. amuñu benn jafe-jafe seen diggante moo raw Idrissa Seck ak beñe dugub. Abonnez-vous. Mes amis, prenez le téléphone partagé. amuñu benn jafe-jafe. nguur gi fi nekk ak président amuñu benn jafe-jafe. non dafa neex. non presse Sénégal léegi dañoo soof ndax ku ci toog kenn seetaandu la nga bëgg a créer ay bagages di bind. ak bëgg ñu lire sa journal. bëgg ku la seetaan ba tax ngay bind lu luwul tax ngay fen di sos ak di créer ay wax yoo xamante ne yow ni nga koy waxee yow sa bopp xam nga ni. demeewul ni. kon tey dañ leen di wax lan moo tas concert Wally Seck Omaro concert Wally Seck bi lan moo ko tas. perfection moo tas soirée bi. perfection nag barab la boo xam ne di yëngu ci wàllu impôt fii ci réew bi. maanaam bàyyi perfection bi mu ne salaamaaleykum ci hôtel bi nga xam ni fa la Wally di tëgge boobee concert bàyyi perfection yoonam nekkul ci Wally. problème am mooy moom ak borom hôtel bee gëj a fay ay impôt nañ def ak coono hôtel bee gëj a fay impôt bi waa perfection xaw ma perfusion ne salaamaaleykum Wally Seck lii la leen wax. On arrête la soirée. Merci beaucoup, c'est fait un plaisir. jërëjëf jëfati je vais pas chanter. moo wóor maanaam lii mooy grandeur
Wally Seck bëggul ku ko dépassé lu toll nit tarafatal ay nii kenn du ko dépassé moo tax bi Baye Perfection ne salaamaaleykum dani leen on arrête la concert ou on continue mu jël décision finale moom Wally Seck ne leen on arrête gars yi ni ko lu tax mu ni leen fii hôtel Wally moo dégg bàyyi hôtel naa def ak coono impôt dana fay impôt après nga waat Wally mu ñëw nee def ak coono kon pour ngeen xam ne Wally ci boppam moom moo tas concert bi moom négocié wul ndax bëggul ku ko ñàkkal fayda hôtel ba nga xam ni fayul ay impôt tey buñ fa gaañoon Wally ku koy assurance nee def ak coono waaye fay leen impôt yi loolu sax risque la yow nga tëgg soirée ci hôtel boo xam ni fayoo daawoo fay impôt wala gëj ngaa fay impôt yow fayoo dara te impôt bokk na ci li nga xam ni bokk na ci ay garantie yenn ci garantie yi ci milliers yi nga xam ne dañ fay tëggee ay bagages exemple xëri woo Wally Seck xëri daawul fay impôt Wally dikk fii bopp bi xaw a xoosu voilà xëri am problème te ñu bari xamuñu lool parce que daawoo fay impôt yi ngi mel ni oto ba mul assurance rek bu soogee caaf xëpp problème day am de ci ngaam ngay fanaan Wally xam li mu def bu fi kenn taxaw naan wéy police moo arrêté concert Wally police arrêté wul concert am Wally ci boppam moo arrêté concert ba ndax Baye Perfection daa dikk Baye Wally xam ne ñii ay impôt la ñuy wër ndax xam na leen moom Wally say fay impôt kon xam na fi ñuy fay impôt Baye Perfection bonne continuation côté yooyu la ok parce que Wally xam na ñëpp parce que moom day fay impôt xam na ñëpp bi gaa yi ne salaamaaleykum leen on arrête ou on continue mu jig Wally leen on arrête gaa yi ne ko lu tax mu ne leen fii hôtel la mais gaa yi dégguñu daa war a fay impôt neen def ak coono bu ma jugee ci Baye Wally Seck ba tey damay dem ci waa presse ndax ña ngay ñaxtu ak di curux yi ngir compte yi ñuy tëj ak lan l'impôt yi ñuy laaj impôt moom dinañ ko fay ndax concert Baye Wally bay impôt tax ñu tas ko c'est ça ak lan marché yi nga xam ne dañ ko am diggante ak état bi yi ñuy bloqué dinañ ko bloqué nag ndax presse bi dañ ko war a seggaat bu leen fàtte ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye est en train de faire la mise en jouration de ce pays ci fair play Macky Sall rek moo daan ñëw jël waa presse di leen signer lu leen neex pour may leen xaalis ndax lan ñu koy waxal Baye Sonko loolu la bëgg na coppet bloqué wuñ de bloqué wuñ contrat yi de dañuy xoolaat saytu gëstuwaat presse yi nga xam ni mérito nañ contrat seen diggante ak état ñu jox leen ko ñu ko mérité wul nag wax dëgg yàlla nag nu golo xam boote doom te ku fi bind loo war te bind ci ngaam ngay fanaan looloo tax Baye Madiambal Diagne ak Baye Sonko mi ngi mel ni toq su bënn saañ ba réer ñii may waxee ak yéen waaye Baye Pape Sidi Baye Sonko laal na vol de. coow dem Kigali ci investiture Paul Kagame. ñii ngi naan war na koo def. ñii naan waru koo def. ku corrigé nag yaa xam sunu ngañ ci golo go puudaru Jomaay Sonkoy Jomaay kon loolu du débat. ndax Baye Sonko ki awakaam barki yowmal xulóojil basar ña ngay dajaloo ngir déposer plainte contre Madiambal Diagne maanaam ci gàttal mooy Baye Sonko jambal na Madiambal Diagne waaye Baye Madiambal Diagne nee na ko wax dëgg yàlla dàqumaa jamb kon plainte sur plainte lay doon non loolu du dara plainte sur plainte lay doon waaye nag pom du new or du përëm wurus du jama maanaam nag moom boo bëggee dégg dëgg Baye Madiambal luppe ndax wax sa xalaat droit la. joxe it ay information droit la. wax dëgg it ci boppam. wax dëgg droit la. waaye duul. loolu c'est pas de la presse. fenn. c'est pas de la presse. jaxase ay nit. c'est pas de la presse. tuumaal ay gor. c'est pas de la presse. di bind loo xam ne kenn binduloowu ko. Madiambal doit cesser lu muy def. kon sénégalais yi ci boppam ñoo war a jël seen ay responsabilité xam ni képp ku fi bindal as gor ak di ko yàq wala ngay waxal doomu aadama loo xam ni. yow sa bopp leer na li kii li nga koy waxal ay fen la mais c'était juste que yow da nga koo bañ soxor bon siis iñaan ba pare ñàkk jom kon yow booy bind da ngaa war a jël say responsabilités. tu dois être prêt et assumer que man lii maa ko def lépp lu ci prévoir da tag sama kaw. di faire pele ku kurise yaa xam ndax Sénégal ci boppam bu tàkkee barke yow man xuloo jël basar Baye Madiambal Diagne man naa ne justice moo doon almet bi de mais Baye Madiambal Diagne moo doon koset. kon Baye Madiambal Diagne ci boppam moom elle doit cesser ku kurise yaa xam elle doit cesser pelent nan ko nag xamul lu muy wax mu ne xaaral ma làbbali ma nit ma pelent Baye Madiambal Diagne mi nag Baye Madiambal Diagne tu te prends pour qui